plateau mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm yéen ngi fii ci Xaar TV di site bu mag bi fii ci Dakar Ndiaye ak li ko wër ak Alaaji Lëx-Lëx mi gën a chaque àll bu jot Alaaji Lëx-Lëx mi ngi fii ci Xaar TV am émission bu baax bu neex a neex di ziar ñëpp nag di jéglu ñëpp nag di koy wax nag ñëpp ku ne xañ nga ci nag lépp fépp la lu ne ku ne nga ca kon Alaaji Lëx mooy ñi tey nag li nga xam ne fi lañ bëgg a démarrer mooy match Sénégal bi nga xam ne day waaj a am muy suba ak jàmm insha allahu rabbi bépp booy boo xam ne ni yaa ngi Ndakaaru Njaay ak li ko wër Kër Masaar Yëmbal ak foo man di ne wutal sab lasfeer bu baax na ba duréer mbaq bi na rëy ndax dégg naa match Sénégal bi ba Sénégal fekk jee réew ma fële ay laseer lañ yoroon laseer yi nag nga doon laseer yu wert ak laseer yu xonq mooy li gën ndax bu dee bu weex bi mën naa jàll mën naa bañ a egg ci bët bi doo boobaa du baax kon insha allahu rabbi wàññeen match ba ñu dem li may ñaan nag mooy président Macky Sall yow mi xam yaa yor réew mi premier ministre bi xaw ma am nañ ko sax daal amatul ko ki nga xam ne moo yor wàllu police yi nañu dimbale ngir yàlla rek mu dagalal li nga xam ne nii mooy wàllum laspeer yeeg yooyu ndax kat wax dëgg yàlla dem ci réewum jàmbur ñu jox ñu tegi laspeer ak ñuy teg ay laseer ba yàlla dogal ñu gañe ñu bay dugal suñu bopp jëru man damaa jàpp noonu sax li tax ñu gañe ñu mooy ñun dañoo xon andi ñoo suñu soog di dugal waaye nekkate ñoom suñu jëmbu kat dañoo tegi laseer jëruwul nag loolu nag ñi ngi alerté waa Égypte di la wax ne bis bi nga ñëwee fii mën la dinaa ànd ak sama délégation bu ngande yor li nga xam ne ni mooy samay laspeer ak samay laseer dinañ ko mbax sal ci bët bi te dinañ am koo xam ne dañ ko dóoru xeer fii boo yaxee waaw loolu daal la am lu am bu loolu jàllee sëriñ ci nga xam ne nii ne dañuy nekk ci internet bi di wax naan Macky Sall nii day def nii day def naa nan ko bàyyi xamuñu dara ñu bari xamuñu dara sëriñ ci nga xam ne ni dañ leen a suuluwee xamuñu dara di joxe ay garab naan bayre laak ubbeeku la te dañoo tëju noonu bàyyi loolu ñoom tam ku tëju nan lay joxe lu tëjeeku ku jox dina la joxe tëjee mag Sénégal dara ngeen ci xamul am na solo yoo xam ne bu ñu reer na bu ñu fanaanee te am na ñoo xam ni parabole boor ba parabole ba lañ ne xamul dara ak li fëloon seen bopp bi xamul dara ba ñu waxee ni xëbari na mbaam mi doo bugg ñoo fonto ci internet nan ko bàyyi ñun ay kilifa la duñuy gone xam nañ lu bari lamb ji nga xam ne moo jàll man li ma jaaxal ci lamb Sénégal ji mooy Bombardier daan na Modou Lo ñaari yoon Modou Lo daan ba Eumeu Sène ñaari yoon Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon Bombardier daan Modou Lo ñaari léegi moom lamb ji de kan moo man kon léegi duñu yaatal lamb ji jox ñoom ay ñoom rëg-rëg ay ñoom Sa Thiès boo yooyu ñene fi boo yu mën a bëri la waaye bu ñëwee di tëggalante ñu mag ñi seen biir ñuy def ak kam ak cercle duñ bëree duñ lee xam nga ne lamb bi Bombardier nga xam ne nii démb doon ko wóyale li daam su ngeen daan wax su ma la wóyalee wóyoo mooy xëcc rek faqat mu daan dënd bee rëy dënd bu rëy daa mën a bëri tànk yi normal Bombardier demal ngay entraîné waat te defaraat sa yéen yi laloo sa yéen yi ni nga ko war a def defoo ko ni nga entraîné sa dënd bi entraîné woo ko sa tànk yi boo ko entraîné woon sa tànk yi Bombardier ba Eumeu Sène du la faqat rek ngay yegg si suuf xoolaatal baax a baax man nag damaa jëmaat ci Gaston yow benn da ngaa bëgg a dimbale Bombardier Pawlish Mbaye wala da ngaa bëgg a dimbale Ousseyn Xeet ñaar yow benn la ndax yow nan ngay xoolee ñaar ñooñu di leen tëggali combat mbër yu mag yi ne fi ñu soxla làmb ne fi ñu bëgg bëri ne fi joxoo leen ñu bëree waxoo leen ñu bëree defoo leen joxaanoo leen di def ay Ousseyn Keita ak Pawlish Mbaye nga leen di tëggal léegi yow da nga amul xaalis boo leen di may bëgg leen a dimbali te yàlla tax wala da nga yeb Sénégal yi wala Sénégal combat dafa mënta am wala mbëri dañoo ragal leen di seen biir ba mënoo leen a jox ñu bëri lan moo xew Gaston respecté ngir yàlla bu dee da ngay dem bay tëggali comédien kay ñoo xam ne ay comédien lañ jëmul fee maa ngi nii ku disponible nga ni mbër mu disponible caxa ma dugg nii rek waaye am mbër laa woon ancien combattant laa woon ci mbër suñ gor bee ma nekkoon ku ne daan naa ko jël bu ne nu ne daane naa ko ñooxit bu dee Gaston yi tëggali comédien maa ngi nii ñooxit insha allahu de mën a yow bu la neexee mën na sëgg bëre mën naa la may tànk may la war a doog su ma la doon wala man day jaay ban yaa wala kenn laa wala faat loolu mën daf maa wax loolu waaw fii nga xam ne si émission bu bees bi nag fii nii laa waxee loolu képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi nag di nekk ci réew mi bitim réew Alaaji Lëx-Lëx dañ la invité ci li nga xam ne mooy liwam bii émission bii talaata bu jot altine bu jot bopp Alaaji Lëx-Lëx dina ko def fii ci Xaar TV sama mbokk tiktokeur yi programme bi leen ngeen ñëw sama xarit yeeg sama doomu ndey ñëpp daw leen ngeen ñëw waaw bu ñu loola jàllee ñi nga xam ne ñu nekk ci tiktok bi nag naan tiktok bi awra fi nekk ak awrawaane bi nekk ak dañuy wax rek dee moom suñ bi ëndiwul tiktok ñàkk doon tiktok dee moom yàlla koy joxe yàlla ya rek
ku sa bis jot da ngay dee nit a ngi ñàkk nekk ci TikTok di dee nit a ngi nekk ci TikTok dee kon dee jotewul ak TikTok ñi nga xam ne ne dañu wutee bës nag toog ci TikTok bi li sëriñ yoo xam ne nii du ñuy sëriñ tam këriñ la sëriñ ak këriñ bokkul ay këriñ la toog ci télé bi naan toog ci télé bi naan man kat gis naa nangam ak nangam diw day dee nañ leen bàyyi yooyu xaalis kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey waaye toog ci internet bi yor sa téléphone am gone bu lay dóoral yoral la sa téléphone naan la sëñ diw noo gisee nangam bay xeebul xeeb na Bamba doo naan li ma gis de nangam naam gisoon naa ba tuddee ba diw dina gaañu bàyyi leen yooyu dee yàllaa ko yokk du question ne kat da ngay nekk fi nga toog rek xalaat ya gis naa kilifa boo xam daa taxaw naan kilifa dina gaañu fekk ñaari bi Sénégal ñaata kilifa fi rek Sénégal ñaata kilifa moo ne Sénégal kilifa kese la ah bu dee wàllu xaalis ñi ko am doon kilifa bari na fi ñi nga xam ne wàllu daraja la ba doon kilifa bari na fi ñi nga xam ne dañoo yor wàllu xam-xam doon kilifa bari na ci léegi lu dee ba ñoon doon dee wala jàpp ne ñi nga xam ne ñu yurunu dara la ñooy dee loolu du xam-xam wuti leen xam-xam te bàyyi loolu ngeen di teg ak esprit bi ngeen naxee nit ñi ci wàllu seet nag daa mel ne bu dee wàllu football ni ngeen ko teg mooy ndax coupe bii jàll sëriñ yu bëri daanu man li tax ñu daanu mooy dañoo xam ne Sénégal lu ëpp du daw ñee du final ay quart de finale sax doonu fi ngeen taxaw naa Sénégal daal quart de finale rek Sénégal doy gi naa nga ma bàyyi leen loolu nit day wax li nga xam ne mooy xam-xam nag xam mën a jëye bokku lu waaye xamul ngeen xamuma ko mel nee na man lu ma xamul dama naan xamuma ko de waaye xamu leen dara ba pare taxaw fi naan li seekaak c'est-à-dire commentaire ànd leen ak seen xel mi da ngeen bàyyi seen tay taylu gi yéen sëriñ si nag yéen laa sëriñ su ndaw si ñu xamul dara fii réew mi ñun ñu xam dara xam nan ko ñi xamul dara xam nan ko ndax ñun ci réew mi loolu bokk ci réew mi dëkk ci réew mi di dundal réew mi te dundewul réew mi waaye yéen ñi xam li ñu dundee réew mi nag xalaat leen bu baax a baax français nag dafa wax ne il faut parler ak réfléchir déedéet réfléchir ba ngeen di wax waaye golo bu mu ñax duwee fële wut sa kaala taxaw ne man damay ñaan man gis naa benn sëriñ boo xam ne da doon ñaan lu mbër bi muy ñaanal mbër mi ne ko da ngay daan mbër mi dem bëri bi ñu daanee mbër mi jëru sa porte ba sa frontière ba da jaar daw génn te xam ne mbër mi ñëwee dana ko duma yu met man su ma doonu mbër sëriñ bu ma wax ne ma da nga daan ma jox la sa xaalis te doonuma soo ñëwee naa la duma naa la yitt ba sa yaram yu metti kon respecté leen mbër yi ndax xaalis dafa metti te mbër yi làmb ji daa metti entraînement yi fajar yi ngeen lekk seen xaalis yi jël xalaat leen bu baax a baax bu baax a baax ne la match bi nag li ma ko waxoon wax naa ko pare voilà li ma bëgg daal ngeen xam bu baax a baax fii ni teg seen tànk ak lii ne xam bu baax a baax a baax réew mi nag réew mu wax réew mu sosi réew mu wax la dégg naa sama benn waaye daan ne woon Sénégal li ñu war a def mooy dindi étoile bi drapeau bi dindi étoile bi def ci làmb wax na dëgg réew mi dañuy wax man des fois sax ñu ñëw lox dañ la xamee woon c'est que c'est-à-dire comment dirais li nga war a def mooy da nga doon wax di comédie danañ comédie waaye dinañ waxaale suñu xalaat si dëkk bi ndax kat ñun dëkk bi lañ bokk te nag ay influenceurs la yor suñuy làmmiñ ji yor suñuy téléphone di wax waaw kon nag li mën a xew ba mën a xew mooy danañ wax suñu xalaat ak lu mën a gis dinañ ko waxtaan bu loolu jaaree dinañ ñëwaat ci li nga xam ne nii mooy wàllu décalage bi nga xam ne nii moo am si showbiz bi diggante Wally ak Sidy Diop Wally nag fi nga teg sa tànk baax na waaye Sidy Diop tamit fi mu teg tànkam baax na ndax lépp loo gis na wujj da ci am solo de da ci am solo lool te Sidy Diop fi mu doon nii nag topp na la ne sa faak marwa fi mu doon nii bàyyiwu la ndax foo ne taaji bon mun a wël lañ foo ne xee mu ne xee waaw te looloo koy jàllale te Sidy Diop nag bu dee dëgg rek manqué na emprunté ci réew mi ndax li tax mu def ko mooy Sidy Diop bu njëkkoon boo daan wax Wally Seck wala nga ne Pape Diouf Wally Seck teg ay ñoom yeneen woykat yu ndaw ndawaan ñi teg léegi nag am na fulla ci boppam man ba fi mu doon nii soo nee Sidy Diop boo nee Wally Seck teg ci Sidy Diop doo njëkkee nag Sidy Diop waaye boo nee Wally Seck ci Diop te nag adduna day dox mën naa dem ba ca kanam a kanam fi mu doon nii nga ne Sidy Diop tegaat ci Wally waaw kon nag Sidy Diop tegate si tànk baax na waaw waaye nag sama yi del bàyyi gaar Wally ndax naan sa ceebu jaaga dox ko sama benn mbay mooy nag yow loolu kay boo ko waxee dina xam ne Wally ngay wax ndax yow ceebu jaaga Wally dafa yaam tudd jaaga yow say mbokk mbay leen sant wala xalaatal bu baax ci li ngay wax sama yi nag da nga ciy tooñ carrément da ngay tooñ jël sa baa nopp dagat bi nga xam ne ki koy waxal del léebu virage loolu daa am solo ci doomu aadama waaw Wally tamit ay wayam neex na yotam say way neex na waaw li ma bëgg daal mooy ngeen jëlaat showbiz bi di defaraat waaw showbiz nag mën ta ñàkk tingante affaire yi metti kii xëcc jaar na kii xëcc jaar na ndax loolu leen di jàll waaye nag war ngeen a fay ñuy TikTok ndax li ñu leen war a fayee mooy soo bu génnee ñoo koy challenge xaw ma challenge xaw ma ñoo koy challenge ba mu neex am ñu daw génnaat dem YouTube dem génne xoole ñu ko
kon de bu leen toogaloo ci plateau yi di leen sant tiktokeur yi laa la wax ndax li leen war a sant mooy ñoo yaatal seen son yi ñoo leen koy defaral ñoo leen nekk di leen ko feccal ak di leen ko defal yooyu doon kon respecté leen Wally Seck yàlla xam studio ba waykat képp ko xam ne waykat bi loolu laa amoon ci lu ma leen di wax yéen a ngi fii si émission bi nag bu leen ko mas a fàtte fii nga xam ne nii mooy Xaar TV di site bu mag bi chaque altine maa ngi fii mën na la di invité bépp tiktokeur ak képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi di nekk ci réew mi di dundee réew mi te dund wër allah dina la invité insha allah rabbi fii ci Xaar TV jërë ngeen jëf seen loof